ab yóbbal la ginnaaw moom bu ñu wootee ak cant jigéen ñi jàpp nañ ne journée maquillage la waaye ngeen yóbbaale ci dara rek ginnaaw moom loo puudaru te ñu xam ne yaay Awa Njaay xam naa dañuy jàpp ne jàng yi nit ñi dañuy jaawaloo ba fàtte ba tax ñuy guddee génn ak yooyu loolu maquillage yi rek xam na ne mati bee fi nekk muñ la jaawale waaye ma jox leen ab yóbbal ngeen yóbbaale ko surtout jigéen ñu toll jam si te di ndaw jigéen moom bu toppee borom këram bu jaamoo yàlla topp borom këram addis la yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ida sallat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha tadxulu min ay baabin shaa'at min abwaabil janna jigéen moom bu wooree julli sàmm jëmmam topp borom këram bu faatoo dañ naan ko bunti ajanaa ngi seetal bu la neex nga tànn te jigéen bu dee fóotal borom këram ndox mu wadd ci suuf di tabaxal ko kër ci àjjana jigéen bu dee fóotal borom këram doqi ndox gu rot ñu tabaxal ko kër ci àjjana liggéey ak nangu bokkut da nga gis ku yor ponkalum tool di ca liggéey waaye bu nangu amul njëriñ nan naan tool bi nangu tool bu nangu moo gën jigéen buy jëf dara da cay boole xol bu sell ak woyof tànkub jigéen mooy ñam mu doy te ku aaye mu raxas la te bu aayee kenn du ko defal dara moo di pànk waaye xulub dara le du pànk lu bu te rek la ak jigéen day fexe ba bu aayee ñëpp sawar jigéen day fexe ba am jàmm bañ a tiite sa borom kër fi ne am na borom kër yoo xam ne bu nekkee Ndakaaru bu téléphone bi sonné rek di kenn ci soxla yi fit wi nee na tëf ndax danaan diw ko mu joteel am na ñoo xam ne saa yu seen téléphone wuyoo appaat yi la ñuy njëkk a déglu ma yow tàmbali noyyi mati jaay mi li ma def ma taan jaay moo ci jàpp nangam nga nekk fa naan hoo moo tax góor ñu bari bopp yi metti loolu leen ko yóbbu soxna si rek saa yu sa téléphone wootee da ngay tiit bala ngaa wuyu ba xam ku toj bopp wala ku toj boppam sëñ Moussa Ka waxe na loo xam ne xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañu ci xasida gu tudd wasiyatu nisbaan ab hadis la boo ko demee ci duratu naasixiina da nga ko ci fekk da ko way nee na jigéen ju merloog sëriñam ci làmmiñam feeg mer ma siixut yàlla màbb nay jëfam diiru juróom ñaar fukki at lu mu jaamu yàlla du nangu loola dee ko raam jigéen saa yu merloo borom këram kàddoom gën a jëg ba borom kër bi mer juróom ñaar fukki at la ñuy màbb jëfi jigéen ji damay bañ ngeen déglu gaa ñii ni ci rajo yeeg télé yi rek nga xam ne bu làmb ñëwee ñu dem animi ji ko bu concert ñëwee ñu dem fecc ko buñ toogee ci télé yi naan noo man gëwma liggéeyu ndey seen ndey liggéeyut ko ndeyam liggéeyut du mën a gëm liggéeyu ndey waaye xam nga ne yuutu loo mënta jot ko xam ne ndey ju liggéey ngoog ndey ju liggéey lu bari xaalis ndey ju liggéey mooy baax ak tege ci yoon ndax nit yor nay milliard tax bu nu bàyyam waaye toog ci télé yi bu ñu waxee nga naan am na débat yu may seetaan léegi-léegi nañ ci dégg koo xam ne sarti yàlla yi lay teggi ndax da ngay dégg maa non man gëwuma loolu gëwuma ko d'accord boo ko laajoon say ay du la ko wax xam moom fu mu nekk fu mu ganee jamono du ko xam kooku kenn du ko déglu da ngay xool kan ñu ne la soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso fanweeri at la dund ci adduna ak ñett fan wu gàtt liggéey bu rëy champion yëpp mu dajale leen Maam Mor Jaara borom Saam ak ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye toll sa digg temps di wax nu ma neex lay séyee nu ma neex lay jar ku ma neex lay jur déedéet jigéen bu joxar bee borom këram bënn na biirum doomam jigéen bu fekkee ne mi ngi saaga borom këram baa ma ko toroxal ñu lug na doomam te doomam rek lay yàq jigéen day fexe ba mel ni nawleem say morom boo aayee lu jum yëpp doy yow boo aayee lu new xar tanaan marché bi nii ko tak lu neex du doy lu neex a war a doy lu naqari moo jër te bari salaamaaleykum